nga c'est-à-dire man la waaw man du ma ne benn booy yow champion nga champion nit moo koy def boppam parce que booy bi tamit lu muy tuuti tuuti lu mu ko étudier moo ma gën a xam boppam dëgg la waaw parce que nit ki li ngay xool li nga xamante ne mënoo ko nga dem uti ko li nga xamante ne am nga ko nga yokk ko loolu léegi la waaw di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex di ko wax na ko gars yi joxaat làmb moom mi ngi fi te boo xoolee moom mun naa ne tey waaw ngemb si gàlleem la nekk kon moom tey day ñëw rek yeggali rêve bi dëgg la di wax Agogo ne si ñëwaat teg loxo bu baax mu jàppale booy mu gëstu ko ak képp ki nga xamante ne doomu Grand Médine la di masawu tamit yirim booy yirim waaw bébé segmenté bu ndaw bébé segmenté maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax di ko wax rak bul découragé benn yoon parce que yow xale bu ndaw nga te macha allah waaw te yoonu ndaw du gaaw yoon bi dina métti loolu bëri xaaxaam waaw mais bu mu la tax a xaadi gëmal li nga doon te nga xamante ne dara weesoogul si yow borom karaw bu ñuul mënul ñàkk lenn maa ngi lay masawu bu baax di la wax nga am jàmm bu baax di ñaanal bébé Pape Modou Lo waaw Pape Modou Lo bu ndaw maa ngi koy ñaanal moom it yàlla defal ko jàmm ak booy booy Omar waaw booy Agogo Junior booy tuuti yi daal ay ñoom dal bonde ñoom salaam booy ndaw yi waaw ñoom it nañu gën a góorgóorlu rek waaw ñu nangu tamit topp seen ndigalu grand frère waaw grand frère yi tamit wàcc ñëw gëstu booy quoi di ñaanal mbër yi fi nekk yëpp yàlla def booy ay champion la ñu ngi leen félicité bu baax suñu jógee si booy ndaw yi dañuy dugg si grand frère ñi leen jël sa lamb tey ñu ñëw si benn champion muy Thiatou Peul bi muy ndaanaan am benn lamb ngeen am lamb capital lan nga su combat boobu noonu waaw foofu dañuy wax tamit xam nga di ñaanal Thiatou rek waaw di ko ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko tawféex yàlla doole ko suutura ko waaw parce que tamit nit mënul quoi waaw nit mënul li la war rek mooy li may wax ci nga war a ne gën si góorgóorlu parce que nit warul yaafus waaw te Thiatou moom xam nga jàmbaar la si biir jàmbaar yi ñun heure bii foogu ñu woon ne làmb heure bii tey waaw dinañ toll fii quoi mais nag di sant yàlla parce que yoonu ndaw noonu la waaw di ko wax ne ko man la sumaay làmb ji ñu am waaw dañ xam ne làmb gaay la quoi waaw su ma nee làmb gaay mooy làmb jàmbaar yi waaw te képp ki nga xamante ne rek waaw soppe nga da ngay jàmbaar di daw sa deret waaw jàppal ne làmb ji sa làmb la waaw muy Cambérène bi Parcelles bi Grand Médine bi xam nga Grand Yoff ñëpp di wax tamit 100% Parcelles bi 100% Parcelles bi ñi ko jiite waaw nañ ma gesul sama booyu ndaw yi fi nekk waaw sama mbër yi fi nekk ñi ko jiite ñoom Ibou Laye xam nga ñoom Papa Sow ñoom Modou Lo gaa yëpp waaw parce que man tamit gaan bëgg naa tamit xam nga ñoom ñi nga xamante ne ñoo si nekk ñoo bokk métier bi waaw bëgg naa ñoom it 100% boobu noonu booy Grand Médine ñu leen di woo di leen bàyyi xel di woo booy quoi di leen teg si axe yoo xamante ne xam nga waaw ngir ñu mun a mën la su mbaay seen liggéey waaw mun a avancer tuuti quoi parce que ñoom it noonu ñu koy defee rafet na trop 100% bi maa ngi koy seetaan maa ngi koy suivre di bëgg tamit xam nga grand yu ko jiite ku si mel ne Papa Sow Ibou Laye xam nga affaire yi nice na quoi di waxaat tamit Thiatou dafa am combat capital boo xamante ne waaw combat bi laaj na lu bëri képp ku nekk si làmb lu nekk rek waaw war nga xam ne làmb ji laaj na lu bëri kon loolu nag maa ngi wax waa Parcelles waa Grand Yoff waaw ñu ñëw ñu soutenir booy bi quoi ak Thiatou fu mu jógee tolo tolo fu mu jógee tey jii ngeen jël combat boo xam ne combat danger la ki ngeen jël sax xam ngeen ko bu baax waaw baaba jeexal dañuy ñaan yàlla suturaal ñu si kawam rek waaw tey jii soo xoolee si wàllum làmb Baba Jaxal dafa nekk sa tolof Thiatou nekk tolof mu nekk combat capital final ku bëre ku daan da ngay yéeg waaw tolof amul waaw làmb xam nga victoire ak défaite loolu mbiru sunu borom la quoi waaw tey yàlla mun na la xañ say morom nga ñëwaat si bis yàlla tamit mën la su maay may la si ndam loolu yëfu yàlla la mais li ma lay xamal mooy lan mooy làmb ju ma bëgg la yow yaa ko bëgg yow Ali lamb loo ko bëgg Baba la gën a bëgg waaw làmb ji man dama ko bëgg ba pare bëgg ñu bëggaleel ma ko su ma amee fu may waxee mooy naka damay naan waa Parcelles maa ngi la koy répéter sànq ba léegi parce que tey man Ale dama cité de famille laa quoi du ma la fen dama lay wax non dañ siy jàpp ay mur la Papa Sow dañ siy jàpp loolu dañ siy jàpp waaw man tey fii laa am dëkk bi dëgg la man avancement booy jaral na ma lu ne gis nañ loolu man tey man mënu ma la wax waa lu boot sama ginnaaw dafa bëri am lu ma war man dama si doon jàpp bu baax mais jamono ji temps bi mayatul loolu ba pare jot bi mayatul ak ñu doon jàppale tamit waaw ba pare demeetul ñu si doon jàppale waaw léegi ñi nga xamante ne tey mooy dëgg la ñi nga xamante ne tey mooy ñu nekk Parcelles waaw nañ ma geesul sama booy parce que ñoom am nañ jot bi te ñu ngi si métier boobu man damay xëy dem uti ji lu ma jox yaay wala lu ma jox jabar wala lu ma jox doom amaana tey sama atelier laay dem ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk atelier boobu di ko liggéey
muy ku si mel ne Papa Sow maa ngi koy répété boobu ba léegi ak Ibulaay waaw nañ ñëw ñu jàppaleel ma tout tànk bi ko waa woo ko si entraînement yi surtout loolu dëgg la nañ ko woo si entraînement yi ñëw jël ko mais 100% Parcelles bi gis nañ ni Modou Lo Papa Sow ñoom teewuñ kenn ku bëgg da ngay dem fekk ji leen nga liggéey waaw dëgg la je pense que seen nekko tamit seen côté champion ci RPL bi moo nangu tu dem foofu noonu wala lan la waaw mais man tey li may wax mooy ne que tey man parce que gis nañ fa académique boobu ku fa dem ku am combat dem fa résultat nga fay jële waaw parce que entraînement yi métti lañu tëral waxuma la booloo nii de xol yu booloo moo ëpp doole loo gis booloo amul solo xol yu booloo moo ëpp solo ñoom ñooñu di grand frère yi maa ngi leen di wax nañ ma gësul sama booy yi ñu boole leen seen biir ñemeloo booy yi parce que man tey fi ma nekk booy yi du ñoom ñooy daw si ñëw man maa leen di ubbil sama kanam ñemeloo leen di leen woo di leen jege si parce que dafa am importance ku si mel ne Papa Sow tu coogee ceer taj booy foo nekk ñëwal comme ñeneen ñi mu miin parce que tamit léeg-léeg di ngay gis mbër yoo xamante ne xam nga dañuy am lu nga xamante ne dañ koy bàyyi xel mais man damaa gëm mbër bu nga xamante ne da ngay doon li nga doon gëm li nga doon mooy ne que tey man fi ma gisee njëriñ dama fay dem man ba ma nekkee écurie Pa Birame Ndiaye dama doon dem si ñoom Bécaye boobu ñoom ñu ngi woon fii ak ñoom nongoloo di dem foofu di fa contact di dem ma la su mbaay ay dóoraa di fa contact di dem maaro di fa taxaw di ma entraîner ñëw contact parce que lépp loo mbër mën a am lu ne rek contact bokku si day des waaw di waxaat ñoom it nañ ñëwaat ñu jàppaleel ma booy bi quoi ñeme loolu du problème mais ñëwal di wax caatu tamit waajal làmb ji bu baax waaw ndax jàmbaar yi waaw dañ la wóolu quoi dañ la yaakaar te tamit xam nga àndewuñu ak victoire ak défaite waaw sa victoire daf ñuy neex waaye sa défaite daf ñuy metti dëgg la waaw parce que sa défaite su ñëwee rek waaw ñun tey ñun ñu war a fafilee waaw day des parce que buñ la wootee jàmbaar sax da ngay yaakaar ne waaw demeewul noonu waaye nag may ñu suñu bopp di la wax ne la ma la su mbaay xam nga maire jantal Mara ñu ngi koy wax moom it mu gën a dooli ñaan yi di ko wax ma la su mbaay dara weesuwul waaw dara weesuwul di ñaan lamb ji yàlla suturaal ñu si may ñu si ndam quoi waaw loolu laa la si ñaan parce que lamb ji bëgg naa ñëpp ñu ñëw jàpp loolu liggéey doyal de Baba Jaxal ngeen dem dafa soxla de waaw Baba jeexal la ñun dañoo war a ñëw confirmer te yaakaar naa ne ma la su mbaay genn wàllu musiba entier xam nga Baba Jaxale bu baax waaw man est-ce que am naa mbër yu ma xam man lijjantiwuma ay mbër yu ma xam di nga lijjanti Baba Jaxal nag non du ma ko lijjanti soo ko lijjanti mu tax seen yaakaar rek xam nga la laay lijjanti looy lijjanti duñ ko daanee mais du ma ko lijjanti mais nit ki balaa nga ko daan foo nga xam ko non ragaluñu fuñ jëm booy ba am na mbooloo de ragaluñu fuñu jëm te dafa xiif bu ñu joxe convocation ñu war a wuyu ji di hésiter wala ñuy ragal waaw kon ñun wóoluwuñu suñu bopp quoi wóolu suñu bopp moo tax waaw ñuy wuyu convocation bi si ak xel bu dal waaw di wax lii dañuy ñëw jël ko faxas yoxos la aliya down la yow mu na de maa ngi wax gars yi ndaama ko baabu suñu bii la yow mu na de billahi wallahi wa taala gaan ngembu leen bëre bi jot na de waaw te gars yi dañoo ngembu bëre waaw di wax gars yi tamit nañ si ñëw jàppaat bu baax a baax a baax nañ ñëw ñu yokk ñu doole quoi waaw parce que ñun dañuy soxla waaw te dañuy toll foo xamante ne ay moment yoo xamante ne waaw mooy ñi ma doon woo rek man ñooñu laay woo man du ma sëkk jëf du ma fàtte jëf ku si mel ni Youssoufa Niang maa ngi koy woo def na fi loo xamante ne signature bi mënatul dañ kenn mënu ko gome waaw mu ñëw mu jàpp si bis yi nii parce que bis yu ñu amal importance la waaw ku si mel ni Tidiane Diallo waaw moom it sama waay la maa ngi koy bëggee borom Kolda borom 2 galons yi di la ñaanal jàmm di ko ñaanal say ñaari soxna borom 2 galons yi maa ngi lay bëggee bu baax di bëggee say famille keroog dama fa ñëw si weeru kii bi dëggal daanaan la de koor gi si korité bi ànd fa ak sama doom langaan doomu Grand Yoff bi waaw mu ñëw dugg fa mu teral ko kon maa ngi koy ñaanal di ko ñaanal jàmm bu baax di bëgg Lamine Diassi tamit di ko wax mu ñëw jàpp si bis bi Lamine Diassi taalibe Baye Abdou Khoudous bi maa ngi koy wax Gaynde Bamba bi mu ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax ku si mel ni tamit Mbaye Jéeji maa ngi koy bëgg bu baax moom it di ko wax moom musul bàyyi boobu ba léegi mu ngi si waaw di ko wax mu ñëwaat gën si jàpp gaan te di ko ñaanal jàmm ak soxnaam ak famille ñëpp di ñaanal yaayam yàlla defal ko tawféex di ko woo bu baax a baax di woo ñoom Maro Ndiaye ñoom Mbaye ba di woo tamit xam nga Ali yow sax maa lay woo di woo waa dëkk bi yëpp di woo ko si mel ni tamit Moussa Thialaw moom doomu Grand Médine la te moom it gis naa ne temps mi ngi liggéey lu rafet te dara ñoro ko lu dul dëkk bi di ko wax moom it xam nga waaw message baa ngi noonu ñëwal nga jàpp si te xam ne ma la su mbaay booyi waaw yow ma la su mbaay yow am na loo war a def si biir booyi te booyi tamit xam nga am na foo leen war a mën a yóbbu parce que yow xam nga lépp doo ngaaka waaw kon di la wax ma la su mbaay affaire yaa ngi noonu maa ngi woo tamit jàmbaar yi
waa dëkk bi. waaw waa dëkk bi buñ découragé quoi. waaw booy ndaw yi. maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ma fi yaay. nañ génn. waaw nañ génn ñu ñëw jàpp si. dëgg la lu si mel ni banlieue 13 foofu base la. buñ bàyyi. waaw banlieue 13 maa ngi bëgg a booy ndaw yi fa nekk yëpp. waaw ndax banlieue 13 moom gaan. waaw foofu sama 13 la quoi. waaw 13e bi maa ngi bëgg a booy yi fa nekk di leen wax ñu waaj làmb caatu bi nañ ko def làmb. làmb ji du làmbantu làmb la nañ ñëw ñu def lépp li nga xamante ne moo ci war ñi ko daan def nañ ko daan defee. waaw ñu yaatalante soppante tamit bëggante wóolante parce que ñun ñëpp ñoo far ñu bokk buum ñooy la ko sooy doj. di woo waa mafia ba. waaw mafia ba maa ngi woo ñëpp. di woo sama turandoo doom bi di ko wax mu génn. di woo ñoom Mbaye Diop bi ko ne leen làmb ji seen làmb la ñoom Zaliet mafia bi foofu maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. waa café gi tamit maa leen di woo di woo tamit ma la su waay waa Wuteng waa Bopp Coor waa Sélésia bi. di woo tamit sama booy ndaw yi nga xamante ne waaw ñooy sañta bañ ñi waaw waa kër ama yi di leen wax tamit moo la su waay bis bi tamit sama seen bis la waaw di wax bisu Thier waaw booy yi yëpp ngay gis ay supporters la ñuy doon képp ki nga xamante ne mbër nga sax waaw jour boobu da nga koy def sa bis ndax gis nga bésu gisu Thier ay mbër yëpp ngay gis mbëru Parcelles yi mbëru Cambérène yi mbëru Grand Yoff waaw di gis ki nga xamante ne nag Ahmed Konda du ma taay di wax si moom Ahmed Konda du ma taay di wax si moom waaw Ahmed Konda li ma doon wax rek. loolu noonu. koo ko jox. Ahmed Konda instant bii nii moo kii nu mu tuddati. guy gi non guy gi lan moo kii bëreeg Ada Fass. Lac de Guiers. moom Lac de Guiers lamb la. wala gis na si yéen de. bu diisee damay jël lu oyof. ma jël lu oyof moom dafa ay sa luur moom luur la bëgg. bu diisee jox ma laa la wax. ki nga xamante ne tey mooy ñi nga xamante ne si booy. ñu naan booy yu tàng yi. teg na bët Ada Fass de jotaay bi léegi mu tas Ada Fass wana Thiès. Ada Fass. barki alxuraanu karim loolu bor la boo xam